légui am ngeen buy te xam nga bariwul ay élèves ci Sénégal yu am garab bu buy ci seen classe, donc mën naa wax ni yéen ñi ko fi am bariwul de, ku am garab bu buy ci classe am bariwul de, donc na ngeen ko toppatoo. Yaa leen ma ko dig de bu leen fàtte lool de dégg ngeen lool. Ok.